الحمد لله الكريم ذي المنن mu ne nag li tax ma dénk leen bu ngeen gisee sëriñ boo xam ne am na yàlla te mën na caa teete bu ngeen ko wees dem ak seen bopp mooy kuy jéem a dem ak boppam rek li ci ëpp day sonn ba noppi di yem ci bañ jariñu waaye day loru ndax seytaan da koy jekku ak bakkanam ak bànneexam yett yi ne di ko wommat rek jëme ca safaan ba te boo demee sax du ko yëg kilifa yu baax yi dañu wute ci ndax mënees naa dem ak sa bopp te du jar nga wut sëriñ wala sëriñ koy mënta ñàkk sëñ bi moom sëñ Tuubaa daa bokk ci ñi nga xam dañuy jàpp ne ab sëriñ mënta ñàkk moo tax mu wax fii ne kuy jéemu beru dem ak boppam wutiwul ab sëriñ boo xam ne moo koy tërbiye ci yoonu yàlla day xuus rekk ci géeju alkande te dara ci njariñ du ko ca jëlee ndax seytaane ak bakkanam ak bànneexam ñoo koy womal rekk jëme ca safaan ba mu defee ne ma nga ca yoon wa te ndekete yoo nekku ca bu dee nag ku nekk ci yoonu sëriñ bi te gisul ci ab sëriñ boo xam na koo teete ci yoonu yàlla defal ko tarbiya googu day farlu ci li sëñ bi bind mu di ko jéem a jëfe kem kàttanam te bari la jàng xasaayiti sëriñ bi ndax sëñ bi nee na woon xasaayitam yi ñoo féete kaw sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya ba tey danañ bind ak xasiida defar ko ak tarbiya mboolem ñi nga xam ne ñu aju ci moom ni mu ko defee ci jaalibatul buruur ak sax ci majmuha bii nu weesu dana ci wax lu mel noonu ne bayit yi sama boroom tarbiyal ma ci képp ku ma bëgg tarbiya yu bari yu mel noonu da nga ko di gis ci biir majmuha bi ak yeneen mbindam yu bari yee bari kon ku nekk ci yoonu sëriñ bi te defe ne daal gis ku ko ci teete tarbiya ko dana jafe li fekk mu koy gis na farlu ci li sëñ bi bind mbaa mu wóor ne daana ko tomb di ko dénkaane mu di ko jéem kem kàttanam ba noppi nag di baril rek di jàng xasaayit yi te xasida bu muy jàng rek yéene ci mu di ak tarbiyaam donc bii da ci wax booy bëgg a tàmbalee jàng li nga war a yéene mu yéene ju sell bala ngaa tàmbali mu ne boo jubloo ci jàng xam-xamu yàlla muy xam-xamu diine xam-xamu taalibe da ngay fexe ba sellal sa yéene yàlla rek tax bul ne du ma nangu diw ëppale ma xam-xam maa koy ëppale kay bu jublu bu ko réew ak am daraja fi kanam nit ñi ak yu demee noonu daal jombale ko sa bopp na yàlla rek tax nga jublu ci njàng mi bul bëgg ne naa jàng ndax su ma amee xam-xam doomi aadama yi dëgmal si ma bul ne naa jàng ndax su ma amee xam-xam doomi aadama yi ñëw di wut seen alal moom daal jàngal rekk ngir yàlla jàngal rekk ngir xam yoonu yàlla ba mën caa aw ak mën caa teete ku ca bëgg aw mu ne nag kuy jàng di wut xam-xam te amu ci yéene ju sell kon ma ngay màbb diineem téegu ko te day mel ne àdduna mu ñàkk mi solo moom la far jaaye alaxiraam ma daa mel ne daa wàcc alaxiraam weccee ko àdduna mi rek loolu nag ku ko def nee na bu doon kuy commerce bu doon kuy yaxantu nga xam ne kon perte na perte koo xam ne genn féetiwu ko kaw te it kuy jàng te àndut ak yéene ju sell nga xam ne yàlla taxut lor jaag
ngaañ la du yem ci moom rek waaye ka koy jàngal sax da cay bokk ndax day mel ne ku fekk kuy defuk lexóor nga jaay ko jësi nga jaay ko ngànnaay la nga xam ne moom la koy defee ku fekk kuy def lu bon bu jaay ko ngànnaay la nga xam ne moom la koy defee xam na ne moom ñooy bokk bakkaar ba ak lor ja ba tey nag kiy jàng te amul yéene ji sell yàlla taxut ka koy jàngal it noonu lay mel ilayka fi nayli salaa wa salliyan wa salliman alayhi wa kulli man qad intama ilayhi waghfir dhunubi wa taqabbal amali wa liyahab khayra